أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والجاه السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi mbokki daayira Sifa Usudur ginnaaw bu nu sante yàlla buur bi subhanahu wa taala julli ci yonentem bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di dellu santaat Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sunu yaakaar yi tey ak ëllëg ñoo ngi leen di nuyu ci kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal di ñaan yàlla sunu boroom mu boole nu jéggal sunuy xaq yu dox sunu digganteeg moom ak sunuy moroomi jaam di leen jaajëfal bu baax ci thème bu am solo bi nga xam ne moom lañu tànn tey muy waxtaan ci xasida yi ñu baaxoo ko tànn altine bu jot xasida yi nekk loo xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul radiyallahu anhu moo leen bind bum leen bindee it mu nekk loo xam ne ci la doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sun boroom subhanahu wa ta'ala defal ko ci lool gisee fu ñu ko ci mbind mudul alquranul karim maanaam sun boroom defal na ko ci ay xeeti ngëneel yoo xam ne nekkul ci menn mbind xanaa lu dul alquranul karim wax yàlla sun boroom ak xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax daan na wax ne wafaaxat xayral qur'ani wal xadis kon nag day mel ni ginnaaw alqur'anul karim mbindum Sëriñ Tuuba lañ gis muy mbind moo xam ne nit ki dana koy jàng di ci am al wusulu ilallah te mooy egg ci yàlla suñ boroom subhanahu wa taala ba tax na ñu ngi fas yéene ànd ak yéen seen jotaay bi ñu baaxoo ànd ak yéen nag ñu tànn leen benn ci xasida Sëriñ Tuuba yi comme niñ leen ko waxee léegi xasida ñu leen tànnal mooy xasida goo xam ne dafa mel ni Sëriñ Tuuba mel ci mbooleem wàlli yu sunu borom yi mbooleem nitu yàlla yi ni ci Sëriñ Tuuba mel nga xam ne mooy ki ci gën a kawe dafa mel ni noonu la xasida gi mel ci mboolem xasiday Sëriñ Tuuba yi muy xasida ak jaalibatul maraaxib nga xam ne li ci Sëriñ Tuuba wax nañ ne waxu ko ci génn xasida kon xasida googu xasida gu xam ne la xasida gu mata xam la mata am mata xam la ci nekk mata jàng kon incha allahu taala dañ koy tàmbale ci fan la Sëriñ Tuuba taalife xasida ak jaalibatul maraaxib ak kañ la ko taalif ci man at la ci yan weer la ci yan jamono la ci xeeti jamono yi nga xam ne ñoom la xasida yi seddaliko
yan ngëneel la xasida yi làmboo te loolu mooy lan lañu ci Sëriñ Tuubaa defal ñun taalibe yi ci xasida yi. xasida ak Jaalibatul Maraaxib dafa bokk ci xasida yi géej gi. xasida yi géej gi mooy xasida yi nga xam ne sëriñ bi bim leen di bind booba mi ngi ci tukki bi. xasida gi nag ci xasida yi géej gi la bokk. xasida yi géej gi nag suñ ko waxee mooy sëriñ bi mbindam dafa seddalikoo ci ñetti jamono. lu njëkk muy dem ci géej gi mooy lu jiitu géej gi, ak li mu bind ci jamono yi géej gi, ak lim bind ci ginnaaw tukki bi te mooy ginnaaw géej bi. daan nañ ci andi ay leeral ci ñetti jamono yooyu, waaye mën nañ cee def rek ab tënk. bu dee lu jiitu géej gi mooy li tàmbale ama asasin ba ama jay sasin, mooy atum 1301 ba 1313, atum junni ak ñetti téeméer ak benn ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci atum junni ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett. loolu nag mooy war a dëppoog 1883 ba 1895 ci juddug yonente yàlla Isa. loolu mooy jamono ju njëkk ji. ñaareelu jamono ji mooy lu Sëriñ Tuubaa bind ci jamonoy géej gi. su ko defee jamono ju njëkk jooju ñu indi ñu leen wax, dafa mel ni Sëriñ Tuubaa am na fu mu ko bind doon ko leeral, ndax dafa mel ni am na fu mu wax ne awwalu mabtada bihil xadimu taalluqun bi man lahu taxdimu wa azhara alxidmata ama jaysasi wa xalbuhu admaraha min asasi. kon ñaari at yooyu gis nga ne mooy jamono ju njëkk ji. sëñ bu mu ngi tàmbali woon liggéey bi ci atum asasin, mooy ca Mbàkke Kajoor ba yoon wa di sooga sosu, ba ci atum jay sasin. nee na nag ci atum 1313 ci la liggéey bi nag dëgg-dëgg liggéey bi tàmbale, ndax ci atum 1313 ci lañ ko génnee réew mi. kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi. bu dee ñaareelu jamono bi nag mooy li tàmbalee jay sasin ba jak sasin, mooy 1313 ba 1323, mooy dëppoog 1895 ba 1903, ndax 1895 la def tukki bi. 1895 la def tukki bi. 1903 fekk na mu ñibbisi ba dem gànnaar. loolu itam ni am na fu Sëriñ Tuubaa bind di ko xamle, mooy fa mu wax ni lillahi ma katabtuhu min jaysasin wali rasulihi li xatmi jaksasi wali xatmi jaksasin. dafa wax ne lim bind ci jamonoy géej gi. jamonoy géej gi mooy jaysasin ba jaksasin, mooy tukki bi. loolu xasida yooyu xasida yoo xam ne daf ci doon jaamu yàlla. xasida yooyu da ci doon jaamu yàlla, di ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci jihaad ak tubaab yi. xasida ak Jaalibatul Maraaxib nag dafa bokk ci xasida yi géej gi, dafa bokk ci xasida yooyu. kon moom làmboon na jaamu yàlla, làmboon na liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, làmboon na jihaad. loolu mooy ñaareelu xaaj ci jamono yi sëñ bi bind xasida yi. ñetteelu jamono ji ba tey mën nañ koo andi, mooy li tàmbalee ci daksasin ba ni Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dëkkaale ji ak boroom subhaanahu wa taala. daksasin mooy 1904 ci
juddub wala ci ganek jamono yonente yàlla Isa alayhi salaam. bu dee ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy tolloog 1324 atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñeent te boobu Sëriñ Tuubaa jóge na ci tukki bi ba dem gànnaar ba am fa lu toll ci ñaari at jàpp ñett 1904 moom lay junj ci bayit bu muy wax ne minniya lillahi walil rasuli wali zawil islaami wal qabuli min daksasin ila duxulil janna xatti bila azan wa gayri fitna. loolu mooy xaaj bu mujj bi. dafa wax ne lim bind ci atum 1904 ba ne muy dëkkaale jeg boroomam ila duxulil janna loolu am na ci loo xam ne dafa jëm ci yàlla, am ci lu jëm ci yonente bi, am ci lu jëm ci xeetu yonente bi, am ci mu ngoog am lenn li dafa jëm ci yàlla, lii jëm ci yonente bi, lii jëm ci mboolem xeetu yonente bi. kon ñetti jamono yaa ngi noonu. Jaalibatul Maraaxib nag bokk ci jamonoy géej gi. sëriñ bi am na fu mu bind wax ne bismillah wa mimma manna allahu tabaraka wa taala ala haza an-nazim anna xasaidihi al-bahriyat tadammanat maqaamaatu saalihin. dafa wax ne bokk na ci li yàlla sun boroom xéewale ki nga xam ne moo bind xasida gi, ki nga xamante ne moo bind woy wi boppam lay wax mu ne bokk na ci xéewal yi ko yàlla sun boroom defal moom Sëriñ Tuubaa mooy xasida yi nga xam def koo bind ci jamonoy géej gi làmboo na mboolem maxaamay góor yàlla yépp, gaa yu baax yépp, làmboo na mboolem maxaamay gaa yu baax yépp nag bàyyiwul kenn. te xasida Jaalibatul Maraaxib ci xasida yi géej gi la bokk, kon day mel ni xasida Jaalibatul Maraaxib làmboo na maxaamay mboolem gaa yu baax yépp bokk ci ay jagleen. sëñ bi nag mi ngi ko taalif ci atum 1316 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu mooy dëppook 1898 ndax ba mu demee ci tukki bi ba am ñetti at la am ñetti at ci tukki bi mu amee ñetti at ci tukki bi la ko taalif. loolu nag mi ngi ko fekk Mayumba, kon Sëriñ Tuubaa Mayumba la taalifee xasida gi ci atum 1316 nga xam ne sëriñ bi at moomu nga xam ne moom la taalif xasida gi sax daf ko andil boppam ci biir xasida gi, waaye andee ko noo xam ne dafa mel ni def ko code nga xam ne yow soo ko décodé wul doo ko mën a xam. mooy li muy wax ne at mi sëriñ bi taalif xasida gi mooy atum way sasin, comme niñ ko waxee. mooy li muy wax ne nawaytu min zalaami xidmatan tasur musaffaan bihi kufiitu ma asur. boo jëlee waawug nawaytu ak yaa'ug nawaytu ak siinug tasuru ak shiinug musaffaan moo lay jox way sasin, mooy at mi Sëriñ Tuubaa taalif xasida gi. naka noonu it wa aysil laina min janabi yaa man lahu shukriya za itnabi. soo jëlee waawug wa ayis ak yaa'ug wa ayis ak siinug wa ayis ak shiinug shukriya moo lay jox way sasin, mooy 1316 bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la taalif xasida gi.
loolu nag leneen la beneen xeetu xarale mbind la boo xam ne xasida yi Sëriñ Tuubaa yi dafa fees dell ak loolu, ndax ñaari xasida yu bari sëñ buy wax at mi mu leen bind noonu la koy faral di andee. gis nga xasida wakaana xaqan naajaytukal yawma wa amsi raajiya wali qadayta duuna shakkin xaajiya. gis nga ci bayit boobu andi na ci at mi nga xamante ne moom la taalif xasida yi te mooy atum jak sasin te mooy 1323. kon dangay gis ne gànnaar la ko taalifee moom itam. soo jëlee jiimug naajaytuka keefug naajaytuka ak siinuk wa amsi ak siinuk shakkin moo lay jox jak sasin. nag noonu bëri na ci xasida yoo xam ne sëriñ bi noonu la leen andee ba ci mafatihul bishri nga xam ne wasalli yaa waduudu wal tusallimi ala nabiyil haasimiyil alami. nag noonu wasasin googu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk a taalif andi na ko ci xasida googu. te boo demee ci muxaddamatul amdah itam noonu la koy andee. dangay gis muy wax ne dangay gis muy andi ay tur yàlla yoo xam ne daf cee jublu hamsasin mooy fu muy waxe ne fu muy ñaan yàlla turam boobu di alhaad al musallamul maskuur. tur yooyu nekk ci muxaddamatul amdah soo fa delloo dinañ ko mën a xam. am na fu muy wax ci biir ne xuruji bi rabbi mahka min xablu haksasin la ko taalif haksasin. li ma jubloo wax rek mooy loolu xeetu xarale mbind la boo xam ne Sëriñ Tuubaa ñaari xasida gum taalif rek andi na at mam ko taalif. da ko andee nag ci xeetu xarale boo xamante ne moom képp lañ seetlu boobu xarale mbind ci moom. noonu nag la defee xasida gi nga xam ne mooy xasida ak jaalibatul maraaxib. xasida ak jaalibatul maraaxib xasida ak julli ci yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam. xasida ak julli ci yonante bi nag suñ la ko waxee rek danga war a mën a xam ci yan weer la ko sëriñ bi taalif ci diggante weer yi mu ko taalif. ndax dafa waxoon ne min rajabin ila intihazil hijja lahu alayya salawatun hujja lahu salaati wa salaami min rajab li xatmi zil hijjati ni'mal muntajab li xatmi zil hijjati ni'mal muntajab lahu salaatiya ala man intajab. kon nga xam ne diggante rajab li xatmi zil hijjati min sahri rajab minni salaatiya ala man intajab. li ko tàmbalee ci rajab ba ci zil hijja maamu koor ba diggu tabaski mooy juróom-benni weer yu mujj ci at mi rek nee na ci lay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon di nga xam ne diggante weer yooyu la ko Sëriñ Tuubaa taalif. te day mel ni sax weer yi mu ko taalif itam andi na ko ci biir xasida gi. su ko defee sax at moom nga xam ne moom la sëriñ bi taalif xasida gi ci at moomu la sëriñ bi taalif xasida gi nga xam ne mooy mawaahibu naafi ak mu xaddamatul amda ak jazbu ak xadaiqul fadail. ñoom ñoo bokk at mi leen sëriñ bi taalif. kon yooyu itam day gis ne sëriñ bi mi ngi leen taalifee ci géej gi ci jamono yu nekkee ci tukki bi. weer yi sëriñ bi taalif xasida gi fu mel ni génnul rajab ak saxbaan. ndax day mel ni moom junj ci bayit bi nga xam ne bu dee weeru rajab bayit bi nga xam ne mooy wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi. soo jëlee raa ug rabbi maanaam
wa bi kitaabatiya rabbi googu mujj ci xab wu njëkk bi soo jëlee raa boobu ak jiimuk li wajhi ak baa'u rabbi gu mujj baagi moo lay jox rajab muy weeru rajab. kon gisoon nga mu wax ne min rajabin naka noonu itam Saabaan noonu la ko sëriñ bi andee ci biir xasida gi. mën nañ cee jël rek benn bayit ndax lim ko ci andi du benn yoon waaye mën nañoo jël rek wa biya bashir kulla aamin wa sana man bi yuridu man taala ansina soo dee shiinuk bashir ak xiinuk aamin ak baa'uk man bi ak taala ak nuunuk ansina moo lay jox Saabaan. kon xasida ak Jaalibatul Maraaxib Sëriñ Tuubaa mi ngi ko taalif ci diggante rajab ak Saabaan. bi ko Sëriñ Tuubaa bindee ba mu yegg da ko sànni ci géej gi di xool ndax liggéey bu muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax suñu boroom nangul na ko bu mu koy sànni def ne bu fekkee xasida gi dellu siwaat na ci ay yoxoom te na mu ko bindee woon dara soppikiwu ci su boobaa mu xam ne liggéey bi nangu na ak a jafe. moom la Sëriñ Musaa Ka di wax ne ci Jazaa Sakuur man de maa ngi bëgg a fàtte bayit bu keroog la fab Jaalibatul Maraaxibi sànni ca géej ga yóbbuloo Mawaahibi. su ko defee it xasida Jaalibatul Maraaxib wax nañu leen ko léegi moom Mawaahibu muqaddamaat jasbu dalaa'ilul xayraat ak xasida Rabbana axrijnaa min haazihil qaryati ñoo bokk jamono yi leen Sëriñ Tuubaa taalif. moo tax Sëriñ Musaa Ka wax ne bayit bi ni mu ko waxee léegi keroog la fab Jaalibatul Maraaxib bi sànni sa géej ga yóbbuloo Mawaahibu bu ne yàlla maa ngi toppandoo jazuli su dellu dalaa'ilul xayraati fii nuzuli bu dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ ba suuful ba mu demee ba naago ab sàndarma bu tudd Muusa moo ko fab yët mbër ma mu mel ni tey la ko sëriñ bi taalif mu xam ne nangu na sëriñ bi aali. Sëriñ Musaa Ka dafa wax foofu ne radiyallahu anhu Sëriñ Tuubaa mu taalifee xasida gi daf koo sànni ci géej gi di toppandoo imaam Jazuli wax ne bu fekkee xasida gi dellusiwaat na ci man te tooyul raaful mooy dara effacé wu ci mu xam ne liggéey bi suñu borom nangu na ko. bu mu ko defee bu mu am ab diir jamono bi yàgg ci la benn sàndarma bu tudd Muusa for ci biir géej gi xam ne lii de jëfi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la. mu ko andee Sëriñ Tuubaa sëriñ bi ubbi ko mu mel ni tey la ko sëriñ bi taalif. moo tax mu mel ni tey la ko sëriñ bi taalif. nam ko yóbboo woon ci géej ga sànni ko fa dara manqué wu ci dara effacé wu ci biir ndox la nekkoon. te daa rek la ko bindee woon daa ji nga xamante ne moom la ñu bindee ku ne xam na ne daa soo ko bindee bàyyi ko ci ndox bu yàggee encre day am na ñu def ñëpp xam nañ ko. kon loolu mooy wane ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa lépp na suñu borom nangu. loolu itam du nekk lu yéeme loo xamante ne ni day dellu si waat rek ci màggaayu xasida gi nga xamante ne mooy xasida Jaalibatul Maraaxib. ñi ngi jégalu bu baax ndax jotaay bi daa mel ni léeg-léeg day faral di gudd lool bay wuuteeg yéen ñi jotaay yi. loolu nag ñi ngi leen koy jégalu bu baax ndax na mu gën a gàttee rek ci lañ koy gën a mën a teewloo waaye waxtaan wi mooy demee noonu. loolu mooy tax kon daanaka ñu ñëw rek tënkaat ko rek dañ koy tënk rek ci ngëneel yi nga xam ne maanaam xasida gi làmboo na ko.
ndax dafa mel ni sëñ bi moom lu taxoon mu bind ko moom def ko waxal boppam ci biir xasida gi da nga gis muy wax ne nawaytu min zal aami xidmatan tasur musaffaan bihi ku fiitu ma asur haza wa xasdi xidmatun taxarru aynu nabi bi haka ma tabarru dafa wax ne yéene naa ci at mii di 1316 liggéey boo xam ne dana bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nawaytu min zal aami xidmatan tasur musaffaan bihi ku fiitu ma asur liggéey boo xam ne dana bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci darajaam la ma suñ borom fegalee mboolem mbir yu jafe woon yi mu wax ne haza wa xasdi xidmatun taxaru haza yëgal ne wa xasdi sama jubluwaay daal man Sëñ Tuubaa xidmatan mooy liggéey boo xam ne tasuru wala taxaru haza wa xasdi xidmatun taxaru aynu nabi biha kama tabarru maanaam liggéey boo xam ne dana seral bëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne arab danay wax xol bu sedd dana koy wax xurratul ayn maanaam saa bu waxee xurratul ayn bët bu sedd lu mu ci jublu mooy xol bu sedd dafa ne xidmatan taxarru aynu nabi boo xam ne dana seral bëtu yonent bi ay jublu si seral xolam moo tax xurratul ayn mooy xol bu sedd kon jubluwaay Sëriñ Tuubaa ci xasida gi mooy bégal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci liggéeyal ko yaa rabbana bashir xalilikal habib bi xidmati wa kulla saalihin labib yow yàlla suñu borom na nga bégal sa xarit bi sa soppe bi ci sama liggéey bii di jaalibatul maraaxib waaye mbégte moomu nañ ko defaale ci mboolem gaa yu baaxe kon xasida ak jaalibatu làmboo na mbégum yonent bi ak mu ngi ni mu ngoog amin ya rabbal alamin kon xasida gi làmboo na mbégum yonent bi ak mbégum mboolem gaa yu baax yi Sëñ Tuubaa ko waxal boppam ci biir muy lu yéeme lool sax bismillah kon nag ñu ñëw rek ci tënk rek incha allah ci ngëneel yi mu lamboo suñu demee ci xasida gi fu mu tàmbalee wala boobu lam ca dolli li ci Sëñ Tuubaa dolli ndax ci géej gi la ko taalifee waaye bu mu demee Jolof laalaat na ko bu mu ñibbisee ba nekk njaarim itam wax nañ ne dafa mës a gis sëriñ Afiya Buso mu yor xasida gi sëriñ bi laaj ko ndax mokkal nga ko sëriñ Afiya Buso radiyallahu anhuma mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko mat na ko de dikkal ma dolli la si ab neexal ci la daal di bind bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wassalam bi hadha an-nazmi adada xurufihi mutasharatan xaalidatan abadan amin wa habli kulli man yaqra'uhu saadatan wa barakatan wa aafiyatan fi daarayni amin ya rabbal alamin loolu mooy neexal bi ci Sëñ Tuubaa dolli yal nañu yàlla fayal Sëñ Afiya Buso bi nga xam ne moo ko mokkaloon foofu Sëñ Tuubaa defee tàmbali ci turu yàlla mooy bismillahi rahmaani rahim bi bu mu noppee julli ci yonente bi mooy wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin ba ci tasliman gi daal di julliwaat ci moom allahumma salli gi bu mu jullee ci moom ba noppi nag dafa wax ne waktub lahu alayhi salatu wasalaam bi hadha nazmi adada xurufihi mutlaqan bisharatan dafa ñaan foofu suñu boroom ngir lan jëmmi xasida gi ci boppam xam nga dafa composé wu ci ay araf ay lettres mbind moom ay lettres mu ne nag mboolem araf yi ci nekk ñëpp araf yi ci nekk yëpp yàlla nañ ko def muy ay mbégte yoo xam ne dafay sax ba abadan sax dakk ba abadan xaalidatan abadan mu nekk ko mbégte ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa yemu ca
bu mu ñaanee xasida gi nekk mbégte bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne wahab li kulli man yaqra'uhu na nga may képp koo xam ne jàng na ko saadatan ak texe wa barakatan ak barke wa afiyata daare ni ak jàmmi àdduna ak àllaaxira kon nag sëñ bi mbokk yi bu fekkonte ne sëñ Tuubaa ñaan gi képp la ñaanal ci kuy jàng xasida gi kon jar na ci ñu sax di jàng xasida Jaalibatul Maraaxib ndax texe mooy li ñëpp di sàkku barke ak jàmmi àdduna ak àllaaxira moo tax mu ne képp ku ko jàng nanga ko defal kon loolu day wane màggaayu xasida Jaalibatul Maraaxib su ko defee ñi ngi ziyaare mbooleem kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo ngi topp jotaay bi tàmbale ko ci ku ci mel ni Serigne Demba Sow mi nga xam ne gis nañ ko ak Serigne Jile Mbacke ñu ngi koy ziyaar bu baax ñu topp jotaay bi sëñ Moustapha seen numéro 2 moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Cheikh Sarr Bisri fale ca Dakar Serigne Lamp ñu ngi Serigne Khadim Kan Baye Touba ak ñi nga xam ne ñooy teewlu ñëpp ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaye bokk na ci ngëneelu xasida gi mooy soo koy jàng def lay ñoddil li gën ci li nga bëgg maanaam li ngay sàkku yow li nga bëgg say bëgg-bëgg xasida gi def lay andil say bëgg-bëgg yi gën ci yow ba noppi nag di la sóob ci ngeen gi yoon xamante ne yow da ngay tege ci yoon wa moom la Sëñ Tuubaa di wax ne wajlub liman yaxra'uhu xayra murad waslubhu ya rabbal wara xayra marad naka noonu bokk na ci ay ngëneelam wahab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu ya jamilan yunsitu wahab liman yaqra'uhu ma yaxbitu bihi siwaahu ya jamilan yunsitu yow suñ boroom na nga may kiy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib loo xam ne képp koo xam ne bu ko jàng dana ko ñee ci may yooyu kiy jàng xasida Jaalibatul Maraaxib suñ boroom def koy may ay may yoo xam ne képp ku ko dul jàng dañ ko ciy ñee loolu ñaan Sëñ Tuubaa la mu bokk ci njëriñu xasida gi bi ci gën a am solo mooy yar bi muy def ci nit parce que Sëñ Tuubaa daan na wax ne yar bi moom maanaam yoonu murit moom yar la baaxoo nga xam ne képp koo xamante ne maanaam jëlee nga fi yar bi rek maanaam yar bi képp koo xamante ne jëlee nga ko fi yóbbu nga lépp waaye ku ko fi amul tamit yoroo dara ab yar lu am solo la te Jaalibatul Maraaxib moo ci gën a gaaw wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi gis nga foofu itam Sëñ Tuubaa mu ngi fi jëfandikoo lu ñuy wax jinaasa nag bokk na ci li gën a jafe mooy lan ñaari xab bu bayit yoo xamante ne ñooy bokk niroo bokk daanuwaay nga xamante ne wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi xab wu ci nekk rabbi nga daanoo waaye bokkuñu nekk lu ñuy firi te ñoom ñoo bokk lu ñu leen di bindee de même chose waaye nag bokkuñ lu ñuy firi am rabbi bu njëkk bi yar lay tekk waaye rabb bu mujj bi nag mu ngi firi yow sama borom mu ne def ne wa bi kitaabatiya ci samay bind rabbi yow sama borom rabbi yàlla na nga yar wala na nga yar fi'lu amr kulla mutaalixin bépp aji yër képp xam yaa ngi koy yër yaa ngi yër xasida gi li wàcc rabbi
waaye nag di ko yor itam ngir jëm yàlla suñu borom. foofu itam war nañ fee defub njàngat parce que Sëriñ Tuubaa kiy jàng xasida gi te yàlla tax la wax, kiy jàng xasida gi te yàlla rek tax kooku dañ ko defal ab yar. naka noonu it mboolem xeeti may yim ci wax lépp ak njëriñ yi lépp ka koy jàng te yàlla tax rek, ndax moom bu ñu koy bind def koo bindoon te yàlla rek tax. gis nga yaa man li wajhikal karimi zan nizam katabtu fadliyal ayadiyal izam, yaa man li wajhikal karimi zan nizam, yaa man li wajhikal karimi zal kitab katabtu habli yasbatan minal itab. kon foofu mu ngi fi xam ne def koo bindoon ngir jëm yàlla rek tax. kon yow mi koy jàng itam war nga cee sóoraale loolu di ko def ngir jëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek, te bañ cee jublu ngistal ak ay mbokkam. bu ko defee mooy tax li ci Sëriñ Tuubaa digle nga mën koo amee ni nga xamante ni na ko ñaani suñu borom subhanahu wa taala. lépp loo ci wax rek dafay mel ni yow mu dem ca géej ga jël maanaam tànk ja benn toq ndox, noonu la mel. waaye ni ko Sëriñ Tuubaa bindee ak yim ci def ci xeetu asbala ak basmala ak turu yàlla yi nga xamante ne mooy asmaullahi husna, loolu lépp xasida gi làmboo na ko ak yeneen i mbir yoo xamante ni maanaam mëneesu la wax lépp waaye xasida la goo xam ne gu mat a wut la, gu mat fonk la, gu mat a jàng. kon ñoo ngi jéggalu mbokk ci guddaayu waxtu wi, di leen jéggaluwaat bu baax ci lépp wax ne maanaam dégg ngeen ko mu safaanoo ak na mu nekkee, ngeen xam ne sunu matari la ak sunu gàtt xam-xam. la woykat wa doon wax ne walastu zi nahwin, nu mu ko doon waxee sax, kon ñu ngi jéggalu bu baax ci guddaayu waxtu bi, ñu ngi koy jéggalu te xam ne xasida la goo xam ne lépp loo ci wax rek dafay mel ni yow mu dem ci géej jël fa benn toq ma, loolu ci wàññi dara la ci géej gi. moo tax làmboo na ay mbir yoo xam ne bëri na lool, waxuñ ci dara ci xasida gi. Sëriñ Tuubaa am na lim ci def ci asbala ak basmala ak luzum ma la yalzam ak xeeti jinaasa ak tagg yim ci tagg saxaaba yi nga xamante ne ñu àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def leen ciy tagg ay tagg yu rëy rëy, wa alihi wa sahbihi sumuusi wa alihi wa sahbihi al atbaai wa alihi wa sahbihi al muhazzabin wa alihi wa sahbihi al mukarramin, nga xamante ne doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomu yu góor yi sax andi na leen ci biir xasida gi loo xamante ne bëriwut lu ko Sëriñ Tuubaa di andi ci mbindam, waaye teewul doomu yonent yu góor yi sax andi na leen ci biir xasida gi. kon daal ñu ngi gàttal foofu di jéggalu baax a baax ci lépp loo xamante ne dégg ngeen ko mu wute ak xam-xam, ngeen jéggal ñu ko bu baax te xam ne xëy na sunu bëgg rek moo ñu ko yóbboo. yal nañu yàlla defal secret yi mu làmboo ak ngëneel yi mu làmboo, te dimbale ñu ba ñu sax dàkk ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi ak alxuraanul karim, te yàlla ngu ñu tamit liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa te di ko jaarale ci daayira Sifaa Sudur, ba képp koo xamante ne tàbb nga ci daayira bi rek ëllëg mu nekk sa tàbbi aljanna. te itam rafet nañ ci njort lool, ndax Sëriñ Tuubaa moom waxoon na ne ñi nga xam ne dañu koy liggéeyal ba ëllëgee suñu borom daan leen fay ay kër ca digg aljanna. inna allazina saarahu li xidmati falahumu diyaaru wastal jannati. bu dee fii ci àdduna nag fu ñu toll rek suñu borom def leen di defal fajug aajo, fajug aajo wax di xawaa'ij allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu, lépp loo bëgg suñu borom def la koy defal. kon loolu nag day wàññi ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek mooy li nga xamante ni mooy ñu war jamono ji toll, ndax ci la suñu njëriñul àdduna ak àllaaxira nekk. yal nañu ci yàlla saxal bu baax a baax ci barkeb sëriñ bi. rafet nañ ci njort lool. sëriñ bi wax na ni génnee guñ ko génne woon yóbbu ko ci dëkk yu sori ya, suñ borom defal nag ko ci dégg yu gën a kawe
dégg gam defaloon Saariya wax Seydina Saariya nga xamante ne dafa nekkoon fu sori moom Saariya moomu yonente yàlla maa ngi jégglu Seydina Ali yaakaar naa moo doon xutba ci jàkk ji di wax ak Saariya mi nga xamante ne ni kii mi ngi nekk ci réew bii kii nekk ci réew ba li nga xamante ne diggante bu sori la kon kooku ko amoon ak dégg la waaye nag Sëñ Tuubaa ne ixraajuhu ila biladin naiya wa naala fiha fawqa samin Saariya amee na ci dégg boo xamante ne maanaam dégg bu gën a kawe dégg saxaabu boobu tudd Saariya amoon kon nag li ñuy ñaan lépp rafet nañ ci njort lool ne ñaan gu ñuy nangu la yàlla nañ ko suñu borom defal ñun ñëpp ci barke Serigne Touba jërë ngeen jëf يا من يبالي في خيار العلماء خلي بتسليم على المقدس التهاني كل